بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا شكور يا رافع صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واشكر جميع أعمالي وارفعها إليك خالصة مقبولة آمين. شكور رافع شكري لرب كريم كان شكارا وأرتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وشكارا وذكارا. وجهت وجهي في شهر النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى شكره وعملي ورفعه اليوم عني نعم غفارا. رجوت أن يمحو الزلات جملتها عني وتسقيره للدهر كفارا. إني أقاطبه في البحر معتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجاءتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر رد لي كل من بارا. على النبي صل بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. bokki jullit yi xasida gi sëriñ Abdourahman Abdul Quddus doon sàkku ku yëg ak wàcc liggéeyam nga jàngal ko ñu ngi sant yàlla bi ñu ñëwee ba ci barabu boppam bi nga xam ne ci lañ ko daan fekk di ko ziyaara jàngal ko xasida gi suñu kem kàttan gannaaw bi ñu wàccee kaamil ba xat mu ko waaye di sàkku ci mbokk yi kooko man mu taqoo di ko jàngal rek saa bu ko yittee maye di ko defal bët bu set. xasida ak sant yàlla la waaye li ci yéeme mooy ci biir xasida gi bés bi nga xam ne ci la wuy ji boroomam muy benn fan ci weeru gàmm ñetteelu bayit ci xasida bi mooy wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi. weer wi di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne sanadi mooy sama wéeruwaay ci weeram wi laay jubale sama xarkanam lil akrami jëmee ci yàlla mi nga xam ne mooy al akram mooy ki gën a tedd mooy aji tedd ar rafi mooy aji yëkkati mboolem jëf yu baax yuñ nangu yi al wahaabi mooy mayewaakon bi ci weeru yonent bii di sama wéeruwaay laay jubale sama kanam jëm ci borom bi shakkaaran di ab santaakon shakkaaran yàlla di ab santaakon ci ay jaamam yim gërëm waaye jaam bi it di ab santaakon jëm ci boromam. bayit bi ci topp rajawtu minhu taala shukrahu wa amali maa ngi yaakaar ci yàlla rek laa yaakaar shukrahu wa amali mu sant sama jëf yëpp wa rafahu mu yëkkati sama jëf yëpp al yawma tey am ni jëlee ci man ni'ma yàlla amul moroom xafaaran di ab jéggale waa ko maa ngi yaakaar ci yàlla mu kawe mi mu sant sama jëf yëpp yëkkati sama jëf yëpp tey weer wi mu wax muy weeru yonent bi benn fan ci weeru yonent bi mu wuyu ji boroomam sàkku woon ñu jàngal ko xasida gi li nekk ci xasida gi mooy lii maa ngi yaakaar ci yàlla mu kawe mi mu sant sama jëf ak ay jëfama rëy maa ngi yaakaar ci yàlla mu kawe mi mu yëkkati samay jëf tey yàlla mi nga xam ne mooy jéggale waa kon alhamdulillah. bismillahi arrahmani arrahim اللهم يا شكور يا رافع صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه واشكر جميع أعمالي وارفعها إليك خالصة مقبولة آمين. شكور رافع شكري لرب كريم كان شكارا وأرتجي منه في الدارين أبكارا.
كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وشكارا وذكارا وجهت وجهي في شهر النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا وجهت وجهي في شهر النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا رجوت منه تعالى شكره عملي ورفعه اليوم عني نعم غفارا رجوت أن يمحو الضلات جملتها عني وتسخيره للدهر كفارا إني أقاطبه في البحر معتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا فجأتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر رد لي كل من بارا على النبي صل بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم بلغ صواب ما قرأناه والنور ما تلوناه لروح شيخنا الشيخ عبد الرحمن عبد القدوس اللهم اغفر له وارحمه وارض عنه وأرضه وأعل مقامه وأكرم نزله ووسع مدقله ولا تبتله في قبره بما لا طاقة له به وألحقه بالنبيه محمد صلى الله عليه وسلم